li ñuy tuddee ngelawul seytaane comme ni ko nit ñi wooyee nga xam ne la ñuy tuddee ngelawul seytaane nit ki ngelaw da koo solu day am da ngay dox ci mbedd wala dara ngelaw mën na laa solu ndax li ma wax seytaane tamit day jaar ci feebar yi pour éliminer nit ñi waaw ak yeneen parce que yàlla li bind dafa bari salaay sam dafa wax ne isa xaabati sams fala tursu sibyaanikum wa mawasikum fa inna allaha yabusu fi leyli masha bu timis xasee jot bu leen yónni seen gone yi bu leen wàcc seen jur gi ndax yàlla foofu ci lay yulli lu ko soob ci guddi gi loolu moo tax ma ñu daan bañ jox timis ñoom luñ bañ rek ci xam-xam na tege mais ca moment boobu mënuñu koo jàngale directement ndax nit ñi boobu duñ ko comprendre ñu ragal loola dara fekk ragaloo gi foofu rek la tege ki am problème mu saytaane nga xam ne benn saytaane ko jàpp dugg ci moom ba nga xam ne teel na laa jaamu yàlla wala teel na laa dund sa dund ni nga ko bëggee wala jinne ji yàlla ji la yàlla booleel moo la sonal yii ci xam-xam boo ko defee yooyu mën nga caa mucc ba ca jiitu mooy nga bindlu alam tara annahum fi kulli waadin yahimuuna alam tara annahum fi kulli waadin yahimuuna moom ngay bind 444 nga koy bind 444 alam tara annahum fi kulli waadin yahimuuna moom ngay bind 444 boo noppee nga wut reeni senjañ boole ko moom baxal ko ba mu bax ci ay litre lu toll ci 5 litre yi ndox nga di ko sangoo ba mu jeex bokk na ci yi faj mbirum seytaane ak yeneen yi nga xam ne doomu aadama mënu koo tëg bët te mën a lor nit alam tara annahum fi kulli waadin yahimuuna lay bind 444 ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent boobu mooy bi ci jiitu baxal ko ci reeni senjañ sangoo ko day faj mbir moom ba gis mooy mu bind yaa maanihu 644 yaa maanihu 644 mu xoy ko ci ndox wut xasum xay bi nag bu fekkee dafa am ñaari côté dafa am sangu am naan bu fekkee da koy naan nag xasum xay mi tuuti la ciy def waaye mu baxal ko ci moom tamit 5 litre yi ndox def ca tuuti xasum xay loo xam ne bu ko mosee dana xam ne saf na xasum xay mu di ko naan par kaas suba bëccëg ngoon bépp xeetu yàqu-yàqu bu seytaane di def wala xeet yi ñuy tudde ay jin xeet yooyu wala jinne yu saay-saay yi loolu da koy faj turu yàlla waaye nag boo ko baxalee ba noppi nag da ngay jël sa course nga wér di waat ci yaa maanihu 644 waaw yaa maanihu 644 ngay bindlu wut ci xasum xay lu yam nga xam boo ko mosee xam ne dana saf xay nga baxal ko ba mbax nga tegge ko nga jël sa course wér di ci yaa maanihu 644 di ko naan par ñetti kaas ci bis bi suba ba ca ngoon bépp xeetu jàngoro boo xamee ne seytaane mën na koo def nit ki wala jinne yu saay-saay yi wala nit ñi di dund ci àdduna defante beeg yu mel noonu loolu da koy faj boobu benn la ci wala boog nga wut xasum xay lu xaw a takku def ko ca baxal ko sangoo ko surtout ñi nga xam ne leen di def ay saaru takk-takk wala ñu def leen saaru ñu am soxna ñu dem def leen dara ba mënuñ ca dara buñ ko sangoo loolu day day waaw ñu bàyyi xel moom moo ak soxna si bu dee ci naan gi nag côté bi la même chose waaye bokk na ca nga bindlu fatiha aay boo bind wa in yàkkaadu ba fatiha bi jeex nga def ko juróom-ñaari yoon wut juróom-ñaari reeni ngeer ak juróom-ñaari reeni daqaar nga def ko ca sangu ca juróom-ñaari fan boo ko cee door a def nag ma nga cee naan juróom-ñaari góox waaye bu xasee doo ci naanaat sangu ci juróom-ñaari fan ba tey da koy faj waaye tamit nit ki war na wut daakaane lima dakar mu di ca suuru waaw war nay jàng tamit lu bari wa samaay wa taariq suba ngoon lu mu ci man aqul a'uuzu bi rabbil falaq aqul a'uuzu bi rabbin naas di ko jàng suba ngoon yii daal képp ku mbirum seytaane sonal mbaa mbirum jinne yu bon yii wala defante yi am ci diggante nit ñi loolu mën naa saafara ci kattanu sunu borom subhanahu wa taala bismillah beneen sang bu ci topp. salaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Mor maa ngi jaar. waaleykum salaam. sëñ ñi delloo siyaar bu yor. ndeysaan ki ñëw war a jégu. waaw alhamdulilah ñu ngi rafetlu mbir bu baax a baax a baax. alhamdulilah ñoo ko bokk. la safoo saa su ne. di la topp alhamdulilah. leeral ci weer yeeg leeral ci samsak xamar ak yëpp. waaw ci sant bu baax a baax nag ci xam gi nga xam ne suñu borom nga xam ko. alhamdulilah maanaam des fois toog ba mu yàgg. maanaam jóg rek war a julli di ñiir ak yooyu. loolu bëggoon nañ ci am ak leeral. da ngay naan buy. waaw. teel naan buy parce que loolu problème mu manque fer la.
wala deret ji manqué ay vitamine wala quantité bi doyatul moo tax fokk ngay jëfandikoo miir moom képp koy def war ngay naan tamit bisaab bu xonq wala boo ko mënee nga wut maanaam mu mel ni biir bu am ngelaw ak yooyu waaw boobu moom jàll na lay ci vidéo bi defe naa kon xam naa waaye nag ma tënku rek maanaam képp am biiram day solo ngelaw lu bari mën naa am xobi laurier waaye su koy baxal nag da ciy baxal xobi lu yam mu ciy naan par kaas suba ba ca ngoon waxtu demee ba gis na biiram dañ ne mu bax incha allah xobi laurier yi mën na ko mën naa dindi bépp xeetu biir yooyu xeetu ngelaw yëpp da koy dindi waaw kon de maa ngi bañ a puudar rek yamale ko ok incha allah sang bi ci topp jërëjëf salaamaaleykum aleykum salaam wa rahmatullah ziar doomu baay Katim Touré lañ ko wax sëñ Katim ñu ngi lay nuyu di la siyaar baax tudd bal alhamdulilah man kii laa bëggoon si wàllu saxaw ren bi waaw laa bëggoon xam lan lay faj ak yooyu daa am tegtal man na faj suukar mën na wàcc tension waaye nag lu yem moom tamit saxaw képp koy naan bu yem nga xam ne li ñu ci jël quantité bi bariwul fekkee te amugoo feebar yi nit ñi daw feebar yooyu benn du la ci dal fekkee danga ko am ne di ko jël tamit dana ko wàcc ba lim ci man geneen garab bu ñu fabriqué du ko ci man waaye na togg garab tamit li may wax mooy boo koy togg na togg bi ñor bul jël garab baxal ko yi ñu war a baxal bu ko baxal rek mu bax rek nga teggi danga koy togg ba mu dog xob tamit li ci gën mooy nekk xob yi lu mu gën a wow gën cee baax ndax ndox mi day gën a set bu dee nag jëmmi ren bi ngay togg nag boobu moom la quantité bi gën a mën a yamale nag ndax ren li ci ron niwul ci xob ren ma la koy baxal la nga koy naan xooj naan bu dee ren moom li gën mooy xooj tay ko baxal waaw xooj ko fenete bam set nga wut sa kaas nga samp ko ci rek mu yàbbi ci nga naan defaat di ci naan ba keroog mu saa bu demee ba ren bi sàppi nga teg wut baneen moo ci gën jërëjëf lu baax la nag ci xeer ci bu dee xob yi baxal ko di naan moom saxal lu baax la ci seeyal xeeti xeer yi ne ci rein yi wala xeer yi ne ci res wala xeer yi ne ci wextan baaxal loolu ci même ba ci ceeb yi ñuy lekk xeer yi ciy nekk léeg-léeg nga xam mën naa dem ba fees ci biir ni mu waaj a opéré bu nit ki naan saxaw xeer yooyu mën naa seeyal xeer yooyu groupe bi nga wàllu kii bi moom commencé ko woon pour jàngale horoscope waaw ñu ngi koy waaj nag incha allah ñu ngi koy waaj fan yii de soobee yàlla waaw ñu ngi ciy waxtaan rek ngir bëgg mu gën a jaar yoon incha allah baax na jërëjëf baax na jërëjëf salaamaaleykum bisimilah. ñu ngi ziar sëñ. ñu ngi delloo siyaar ñu ngi ziar sëñ. ñoo ngi delloo siyaar bu wér. waaye ñu am jàmm baax rek. ñu ngi sant bu baax alhamdulilah. ak ite yi. man dama doon laaj ba xam man damaa nekk fii ci Italie moo tax. damay tëdd sama bakkan yi fàtt. te instance sama bakkan yi mooy fàtt. te su fàtt bay yàgg su ma xaax ne ko li may xaax ne ko ay deret lay doon deret. ma laaj loolu ba mu feebar la. waaw loolu ci xeetu feebar yi ban feebar. maanaam xeetu feebar yu yaa fi ci la bokk. waaw nit ñi ñu yaakaar bu ne yaaf rek mooy sa bopp di météo de dafa bari xeetu feebar boo gis dafa am ay xeet yu bari yu bokkul waaye ci xeetu feebar yi daal li ñuy tuddee yaaf ci la bokk ci bakkan nga xam ne lépp loo xam ne tàmbalee ci fi buli ji teqali ko ak raakol yi jëm ci bakkan yi ba keroog muy wàcc bépp feebar bu fi dal rek ci nday yooyu la bokk. ñu ngi dellu ci feebar boobu. su boobaa nag boo ko bëggee saafara nag maanaam bakkan yi buy fatt bi ndax day ànd ak dara wala. day fatt kay booy nooyee kay jiw ngeen maa nooyee. ok. da ngay wut xobi goyaab fekkee mën nga ko am foofu. waaw day am de xam. danga koy baxal lu yàlla nag di ci am kaas suba kaas ngoon. waaw. te itam bu fekkee mën nga ko booy tëdd dangay seral ndox mu sedd.
waxuma ndoxum glace danga koy seral bu fekkee mën nga am ndox mu sedd naturel soo xëyee suba nga ciy sarax ak bala ngaa tëdd lu ci baax la moom tamit. si waaw. waaw. waaw incha allah. waaw. boo mënee am tamit xobi njàndam. incha allah jaajëf. moom nag mooy bi koy faj original moom. xobi njàndam. waaw nga ciy njàndam nga baxal ko def ko ci ba mu bax cuurul boobu nga suuru ci da koy lakk ba mu set lépp luy xeetu feebaru bakkan rek mën na ko faj. waaw incha allah maa ngi lay delloo nuyu siyaare yëpp. jaajëf. d'accord. bismillah. bismillah. salaamaaleykum. aleykum salaam wa rahmatullah. ñu ngi lay ziar bu baax a baax. ñoo ngi delloo siyaar bu baax. alhamdulilah Malick Diouf la Espagne ñu ngi lay ziar bu baax. sëñ Malick ñu ngi lay delloo nuyu siyaare yëpp. man daal wàllu ndoxum siti laa amoon bëggoon cee yitte daal ndoxum siti ma sonal lool. wutal bu fekkee man nga am xasum dànq. xasum dànq. nga xooj ko def ko ndoxum naan bokk na ci li gën a mën a faj ndoxum siiti. bu fekkee te man nga am jëmi dànq ji boppam nga am ci fukki doom nga baxal ko ci litre ndox ba mu bax nga xeet ko di naan ndox mi saa bu jeexee nga baxalaat ko lu baax la ci ndoxum siiti. doom yi. doom yi waaw doom yooyu ñam woowu ñuy lekk di ko màcc te itam nga di ko màcc nag lu ci baax de ko màcc waaye fukki doom ngay baxal ci litre ndox nga xeet ko di ko naan par kaasu 8. incha allah. bu fekkee tamit mën nga ko dangay wut xasum darkase lu yam. xasum darkase mën nga ko am ak xasum dànk ba tey. nga wut ci reeni paftan lu toll ni ab kem ab ñebbe bu ko ci weesu. am ñebbe lu tolloo ko ñebbe ab sëb ci reenu paftan bu ko ci weesu. loolu nga togg ko ci nga boole ñoom ñett ñooy togg ko ci juróomi liitari ndox ba juróom benn liitari ndox. nga xend ko di ko naan par digg kaas suba ngoon. xobi paftan reenu paftan nag boo ci weesoo lu toll noonu nag mën na laa mbiri mbaane moom pour nga maytu. waaw. bu ci weesu lu toll nii daanaka nii. toll comme doomu sëb rek. doomu sëb bu ko ci weesu ci ren bi. incha allah ak xasum dara kese mi ak xasum dànk yooyu ngay boole nga togg ko ci 5 litres ndox ba mu ñor nga di ko naan par digg kaas ba mu jeex bokk na ci li faj ndoxum siiti ak kurabët ak xeetu yooyu yëpp nga xam ne ay mbokk lañ. jërëjëf sëñ bi. aleykum salaam. sëñ Mor ma ngi siyaar bu baax. ok ñu ngi delloo siyaar baax sang bi. naka yitte mbaa yaa am jàmm baax. ñu ngi sant bu baax alhamdulilah. alhamdulilah ñu ngi rafetlu waxtaan bi macha allah am na solo. alhamdulilah ñoo ko bokk. di la jaajëfal bu baax rek ñaan saa borom fay la boppam. amin xam naa daanaka waa ji weesoon sànq na ne doon wax waxi kii bi daanaka moom laajte na sax wàllu yaax daal moom it moo xaw a kii quoi. moom kay benn amal loolu moo xool nga am xobi njànnam yi. wala boog ngay faral di suuroo xobi laurier. suuroo nag waxuma nga def ko ci taal. danga koy def ci cin mu bax wala kafteer cuurul boobu génn. waaw nga sëgg nga bàyyi ko mu dugg waaw nga sëgg ci waaw. nga muuru lu ci baax torop la. nga muuru di ci sëgg waaw. waaw lu ci baax la torop. dëgg